salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki taalibe yi bokki jullit yi noo ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen balu àq bu baax te di leen balu àq di rafetlu bu baax saa su ne jataay yi nga xam ne moom la ñuy am di ko waxtaane ak yéen ni ngeen ci bàyyee xel ak yu bari yi nga xam ne dañ koy déggaat ci ginnaaw di ci sant sëriñ bi bu baax nag lépp moom la nun doonuñu lu dul ay taalube rek yoo xam ne dañoo yittewoo mbiru yoon bi bëgg ko di ci waxtaan du xam-xam bi du daara bëgg gi la rek waaye lépp sëriñ bee koy defal boppam. tey li ñu bëggoon a waxtaane mooy loo xam ne dafa jëm ci mbiru Tuuba ci xew-xew yi nga xam ne mooy yi fi am ci fan yi te nekk loo xam ne lu am solo la ci yoonu murit muy liggéey bi nga xam ne moom la sunu sang bu baax bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha yal na ko sunu borom yàggal te wéral ko di liggéey te jaarale ko ci sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne tey moo toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy loo xam ne dafa jëm ci marché gaar bi la fa daan xew xam ngeen ko mel na ni ñu bare jàmbat nañu ko am na ci ay taskati xibaar yu fa dem di xool gone yi di saytu lañu nekkee li ci gën a doy waar sax mooy waxuma la gone yi nekkee rek waaye tur yi nga xam ne moom la gone yi yor ndax koo ci laaj mu ne la Cheikhouna laa tudd wala sëñ Abdul Ahad wala sëñ Abdou Khadir wala sëñ Saaliw wala sëñ Mortala wala sëñ Moodu yooyu rek ay nit yoo xam ne moom tur yañ leen bootal du turi nit koo xam ne dafay jëfe safaan rawatina nag ci biir Touba kon noo ngi ci sant bu baax sëñ Mountakha di ko ci ndokkeel ndax sëriñ Basiru fàttali na ko démb bi mu seeti jee Baay Faal yi li ñuy tere ci Touba sëriñ Abdul Ahad ji ci jëkk a jot ab leetar boo xam ne mbind mu tooy xepp la mu bàyyi ko ci borom Touba yow nag dafa bokk ci ay kéemaanam ndax ka ko jox leetar bi ba mu wëlbati ko rek gisatu ko waaye la am solo mooy sëriñ bi ci boppam moo bëgg dëkkam boobu di dëkku diine moo bëgg dëkkam boobu di dëkku leer moo bëgg dëkkam boobu di dëkku njub moo bëgg dëkkam boobu di dëkku kaaraange moo bëgg dëkkam boobu di dëkku sunna moo bëgg dëkkam boobu di dëkku xam-xam moo bañ lool dëkkam boobu ab saay-saay dugg fa moo bañ dëkkam boobu doon barabu daw làqu ci nit kuy def lu bon loolu lépp sëriñ Tuubaa bind na ko ci Matlabul Fawzayni feddli ko nag ci lépp loo xam ne rek day jëmmal ne dëkk bi dafa war a am sécurité ci nit ñi am ko ci seeni alal tàmbale ko ci gendarmerie ci police ak ci li nga xam ne moom la ko nit ñi di saytul seen bopp ak wóolu gi ñu wóolu sëriñ bi ba dëkk ak moom jege ko te sëriñ bi rek doy kaaraange biir ak biti ci saahir ak ci baatin kon loolu noo ngi ciy sant bu baax li muy fàttali rek ndax boo xoolee déguerpissement amoon na fi diggante 96 97 ba 98 boobu jamono Cheikh Béthio Thioune mii moo nekkoon président de la communauté rurale de Touba yàlla na ko yàlla dolli leer dolli koy ngërëm ci barkeb Serigne Saliou bi mu tàmbalee déguerpissement bi ndax xam nga administrateurs yi ñoom dafa am loo xam ne moom mënuñu ko wëyaale xam nañu ne du yoon ndax bari na ci Touba ay artères yoo xam ne dañ koo tabax baaxal fa ay marché xëy na mën naa tàmbalee ci as njàkka waaye dañ fay baaxal ay marché mu dem ba wéy ba mel ni loolu mooy li war a am mu am ci ay pénc am ci ay réserve yoo xam ne dañ ko bàyyi woon am ci ay barab yoo xam ne ci mbedd mi ci corniche
70 mètres bi 120 mètres beeg yëpp rek yoo xam ne moom wóor na la ni lii waru fee nekk. bi mu ko tàmbalee ñu bari jóg nañu dal ci kawam wax ko ay wax yu bon dem ci sëriñ bi boole kook moom te lépp rek seeni intérêt bopp képp moo taxoon. waaye bi ko sëriñ bi wooloo daf ko waxoon wax joo xam ne lii xew tey jii moo lay dëggalal ne waxi sëñ Saaliw moom faw rek boo xawee gudd fan tuuti di ci teg sa bët. ndax dana ko woon loolu nga fi bëgg a dindi day dina fi dañ te sa yoon du ci ne. ba fekk sëñ Béthio ba mu dajalee chef de village yi waxtaan ak ñoom da leen ne woon nit ñi de dañoo war a xam ne képp ku tabax ci réserve wala nga tabax ci pénc wala nga tabax ci mbedd mi wala nga def fa cantine wala nga def fa kër ak lu mën a doon jàppal ne yow amagoo kër bul toog dangaa jonkan yàgg-yàgg di nga jóg. Touba du no man's land te jonkan boobu rek moo indi tey jii nit ñi war a jóg ci jógin woo xam ne neexu leen. dañoo tàmbalee ci gaar bi rek waaye dafa bari ci Touba barab yoo xam ne balaa ngaa xam dëgg-dëgg yàq gi ni mu demee ci ña fa dëkk wala ña ko defar lañ fay yàq bu màggal jotee ba nit ñi soxla mbedd ma wala ñu soxla jaaruwaay ba wala loo xam ne rek waroon naa yaatu ci ñoom te du yaatu. te loolu tegewul fenn ba ci recette municipale yi ñuy laaj muy juuti bi nit ñi jóg lu ne ñu wax ko ci te moom it ba ko sëñ bi woowee daf ko ne ñi ko fi bañ de ñu ngi koy fay feneen daan ne juuti araamul fii ba Màkka dañ koy fay. anamu tey ji ñi ko doon bañ ñoo koy fayeeku ñi ko doon bañ ci boppam ñoo koy fayeeku lépp nag yàlla dafa dogal mu fekk ñu fi gis lam leen jaraloon ci seen intérêt yi bopp képp ak tey jii ni ñu amee jafe-jafe mën a jàkkaarloog nit ñi wax leen lu tax ñu war a mën a taxaw fay taxe municipale yi correctement. ba bu ma juumul son dernier budget 4 milliards et poussière la woon. kon maanaam Touba tey waroon na nekk dëkk boo xam ne budget bi moom lu mu néew 20 ans après Cheikh Béthio Thioune waroon na nekk un budget de 40 milliards. Touba waroon na buñ ko budgétiser ba pare recette municipale yi li ci aju lépp ak màggal gi 40 milliards mën a dugg ci keesu état bi te jaare ko ci recette municipale yi nga xam moom la ñuy fay Touba. nit ñi il faut que ñu changer seeni mentalité xam ne Touba nekkatul dëkki kaw yooyu nga xam ne maanaam nu la neex dikkee fa nu la neex toogee fa. dëgg la nag kuy woote dangay wootee noo xam ne dangay yaatal te ba Sëriñ Touba di yaatal sax ci Touba ñëm fa jëkk a indi mooy ña nga xam ne nam bëgg ñu mel nañu ko nam bëgg ñu mel nañu ko. kon képp ku dëkk ci Touba rek fekk si nga koo mën a roy ci jub ci liggéey ci diine ci lépp lu mën a doon. amul kenn ku ñëw Touba fekkoo fa koo xam ne mën nga ko roy. amul kenn nit ku jékki-jékki rek cëppeelu Touba te amoo buntu boo jaar. kon nit ñi war nañu leen saytu balaa ñu leen di jox ay kër ci yenn quartier yi ñu xam ñoom kan mooy kilifaam nan la war a dëkkee kan moo ko war a saytu bu lëj-lëj amee fan lañ ko war a jaarale. parce que nit ñi balaa nga leen di indil coono yu leen di jubbanti balaa nga naan niij bant bi ngir mu jub moom danga ko war a xeej defar ko ba mu mel na nga bëgg nga door koo mën a wékk na ko sëñ bi waxee woon. kon nit ñi bu ñu ñëwee ci Touba war nañ leen a xamal dëkk bi ñu dëkk lan la bëgg dëkk bi lan la bañ di leen joxit espoir di leen xamal ni dëkk bi ku fi dëkk kanam nga jëm sa mbir day gën a baax da ngay gën a ami xéewal da ngay gën a mucc ba bañul sax nga ne xoolal diw bi mu fiy ñëw saretu mbaam la indi woon ak ñaari matelas ak ñaari soxnaam ak ñetti doomam. ndax loolu lépp am na fi Touba daanaka ña fa seen xéewal fekk de ñoo ëpp ña fa indaale dara de ci biir ak ci biti. kon déguerpissement bi lu jaadoo jaadu la kum dal sa kaw nag te mu wóor la ne yow fa nga dëkkoon waroo foon a dëkk bul mere kenn yaa yàq sa alal
koo xam ne nag ak jub ak doxinu yoon wi ak ab sagam ñoru la faw nga am ci lu la naqari. li ci topp mooy li Sëriñ Moustapha Mbar wax. Baay Faal yi day mel na ni man maa ngi door a dégg man Baay Faal yi ne buñ ñu joxoon nangam ci yoonu murit. dama seetaan ab ziar boo xam ne sunu bokki Hizbut Tarqiyyah yi seen jëwriñ ju baax ji sëñ Yuusu Jóob jiite woon ko. nu dem fekki Sëriñ Muntaxa muy waxtaan ak ñoom. mel na ni ci tënk lim leen bëggoon a wax rek mooy yéen lijjanti ngeen ba am liberté boo xam ne di ngeen mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. te liberté boobu di lu jafe ndax tënk yi dafa bari. léeg-léeg ci sa alal wala sa jëmm nga toog yedd sa bopp ne man te maa demee xel. léeg-léeg nga am mbokk mu la nit defal ndànk. léeg-léeg maanaam gàllankoor yi dañu bari ba nga xam ni nit ki mën a moom boppam à 100% mën a sóobu dëgg-dëgg ci sëñ Tuubaa lu jafe la. loolu nag mel na ni ma déggee keroog sëñ Muntaxa muy wax dafa mel ni dafa xamal isbu yi ne leen loolu jafe ñépp moom yéen yàlla da leen koo dimbalee mooy yéen dara tënku leen lu dul fas yéene liggéeyal sëriñ Tuubaa képp. loolu nag di lu rëy loo xam ne mel na ni ku ko am boo gestoo sax di nga xam ne dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall moo meloo wa ndax maam Cheikh amul xarit mu lu wëllëre moom amut maanaam liggéeyal Sëriñ Tubaa képp moo di dundam. bëgg Sëriñ Tubaa képp moo di taxawaayam moo di dundam. moom sëriñ bi yàllaa ko joxoñ. yàlla moo mii nag nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall doon wut fam ko ne boo demee danga ma fa fekk boobaak léegi Cheikh Ibra Fall dafa jugut daa talul kenn lijjantiwul kenn seetul lu neex kenn seetul lu naqari kenn. maam Cheikh amul lenn loo xam ne mi ngi koy bàyyi xel. amul lu muy sóoraale amul lu muy calculer amul lu muy natt. Cheikh Ibra moom amu ci kersa amu ci naa def nii wala amu ci xalaat moom amul sa xel mépp sëriñ bi la. jëf jépp sëriñ bi la. bëgg gépp sëriñ bi la. ci ni ma la ko mën a tënkalee mooy Sénégal gii ñu ne nga xam ne ñii dañ naan ñun ay séeréer lañ, ñii di ay tukulóor, ñii di ay joolaa, ñii di ay bambara, ñii di ay njaago, ñii di ay portugais ba yàgg ñu ne ñun ay jullit lañu, ñii di leneen. après li ñu boole di Sénégal ñu naan ñun ay citoyen lan ay sénégalais. maam Cheikh loolu lépp du ci dara moom. maam Cheikh daal Baay Faal la. Baay Faalub sëriñ bi képp la. moo tax mbiri citoyenneté mbiri waasoog yooyu yépp Cheikh Ibra yàlla da cee dagg ay jëngam ba mu jeex takk. amul xalaat ci réew mi amul moom seetul nu dëkk bi doxee mbir yi dox na wala doxul Sénégal lii ngi déedéet. maam Cheikh saa bu xëyee moom mi ngi toog de diglu ndigalu sëñ Tuubaa. lu mu ko digal mu jëfe ko, lu mu ko tere loola amu ci soxla. te kenn mësta fekk Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa tere ko dara. maam Cheikh amul soxla ci lu dul sëñ Tuubaa ndax moom gannaaw jëfe ndigal déglu ndigal képp lay liggéey. naka lay dégloo ndigal mooy jàng alquran jàng xasida nekk ci liggéeyu boppam di dégloo ndigal noonu nga xam ne moom bu ndigal li jibee lam jotoon a liggéey ak lépp mu boole ko ak la nga xam ne moom la yëkkatee ndigal la jébbal ko sëñ Tuubaa. kenn du Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ndax boobu liberté kenn amu ko ci àddina. ndax nit léeg-léeg nga toog ba yàgg nga ne waa man war naa sóoraale nangam nag wala war naa bàyyi xel nangam wala nangam am naa droit bokk ci. maam Cheikh dafa renoncer à tous ses droits. moom nekkul lenn loo xam ne am na ca cër nangu koo jël. lépp la gedd lépp la bàyyi lépp la suur bëggul dara lu du sëñ Tuubaa. te kat murit yépp fa la ñu waroon a nekk. te loolu mooy li jafe ndax nag gàllankoor yi dafa bari te léeg-léeg li lay gàllankoor dala dul sori sa jëmmi bopp dong lay doon. ndax sëriñ bi dana bëgg dara te yow doo ko xam ndax boo xamoon ni mu xamee du jiitu nga topp ci ginnaawam. moom xam gi mu xam ak ñun ñàkk gi ñu ñàkk xam lañ ko toppee. gis gi muy gis ak gumba gi gun gumba lañ ko toppee. lu mu bëgg loola la, lu mu wax loola la, lu mu def loola la. loola mooy li gën a dëgër ci ak murit mooy li gën a
wér mooy li gën a ñor mooy murit yi de ñoom Sëriñ Tuubaa képp la ñuy déglu. mënoo xam fu seen àlluwa toll mënoo xam fu seen xarañte toll mënoo xam fu seen xam-xam toll mënoo xam fu seen am toll lu dul nga fekk leen ñuy jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa. loola dem mooy ak murit. nit ki nag domaine bu mu mën a nekk rek war na caa mën a doxee góorgóorlu jëm ci loolu ndax nag yombul. maanaam loolu moom mel na ni am na ci niveau boo xam ne jagle la ci Baay Faal yi jagle la ndax ñoom lu ñu ne lu ne sañ ngaa waat ne ci ndigalu Sëñ Tuubaa rek lañ ca nekkee. bu ndigal loola jeexee jàll nañ ci leneen du ñu sonn du ñu tàyyi du ñu axtandiku du ñu calculer lépp dañ koo jox Sëñ Tuubaa lépp. teyit Sëñ Tuubaa nangul na leen lépp. teyit Sëñ Tuubaa nangul na Cheikh Ibra nangu goo xam ne nangu gu mel na ni sax yërmande sax bokku ca du jëkki ba yàgg sax mu ne lii nag teema koo sant ñeneen ndax ñiy sonn nañ ndax xam na ne Cheikh Ibra moom yàlla dimbali na ko ba xol bi du doyal ndigalu Sëñ Tuubaa. bu sañoon ndigal yi day tegloo day gaaw day tar fu ci ne moom rek moo fay féete Sëñ Tuubaa. waaye buñ toogee ba 2022 mu mel ni xolu yërmande dab na Cheikh Ibra ci Sëñ Tuubaa ci ni mu bëggee maslaa ak nit ñi ak ni mu bëggee nooyalanteeg ñoom te sotteegul mooy la Cheikh Ibra doon wax sëñ bi ne ko bul naajeel doomi jàmbur yi wax leen li la tax a jóg ñu ànd ceeg yow. mooy sëñ Moussa Mbarkat nee na sëriñ bi bun nu joxoon guleet ñu dégg nag xolub Baay Faal mel ni yëngu na am na lu ci dugg loo xam ne yërmande la ak yéene ak bëgg-bëgg boo xam ne mel na ni sëñ bi de bëgg na ko waaye yërmande tax na mu xaw a mel ni luy maslaa ak di nooyalante. mooy kat bu ngeen ñu joxoon Tuubaa li ñuy jëkk a def mooy képp koo xam ne li sëriñ bi indi doyu la ñu génnee la dëkk bi. boobu mooy ñaareelu bunt bi nga xam ne li ma bëgg a wax ci la tënku ndax Tuubaa loo fa gis rek nit ñaa ko fa def. nit ñooñu di ko fa def nag dëkk ak sëriñ bi kenn gënu cee dangereux nit koo xam ne li sëriñ bi indi doyu ko. ndax sëñ bi moom sunu borom ni mu ko waajalalee Tuubaa fekku fa doomu aadama. li ñu wax mooy ay jinne la fa fekk yoo xam ne am na ci ñoo xam ne dafa dëkk ak ñoom fi mu ne ndax ñu baax lañu ay jullit lañu di murit. ñi ci des mu dàq leen ñu dem ci saasi maslaawul ak ñoom. ñi ci des mu dàq leen ñuy dem di yéexantalu tey wane ne luñ mën a yàq ci diggante bi dinañ ko fi yàq. kon ñooñu sëñ bi dàq am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di utal ay buntu ñuy duggaat ci biir Tuubaa. mooy kat ñiy njabar ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo zulmaani wala yooyu nga xam ni mën na leen a utal buntu ñuy jaar di dugg ci biir liggéeyub sëñ bi di yàq. ñooñu ñoo gën a dangereux mooy ñafane te mu wóor la ni ñii ay njabarkat lañu te sëriñ bi moom bëggut a dëkk ak njabarkat. ña ca topp mooy ñi nga xam ne seenub yàq dafa jëm ci seeni moroomi nit. mooy dëgg la nag lislaam yàgg na fi jàngale alquran yàgg na fi jàngale xam-xam yàgg na fi waaye am na lu yàlla beral Sëñ Tuubaa lu mu ko jagleel ci biir lislaam jooju ak njàngaleem alquran mi ak njàngaleem xam-xam bi. da caa am déggin tënku bu dee ci wàllu fiq ci imaam Malik bu dee ci wàllu aqida ci imaam Ashari lu ci ne it mu bindaat ko ci xalimaam muy ay téere yoo xam ne ñépp gis nañu ko te lislaam ju leer la. tazudu sixaar tazudu shubaan nahjul qadaayil xaaj masaalikul jinaan xeet yooyu yépp di li ñuy tuddee njàngaleem sëriñ bi. lislaam la ci dégginu sëriñ bi dëppoo ak sunna dëppoo ak alquran te sëriñ bi moom dëppoo na ak alquran dëppoo na ak sunna dundal na alquran it dundalin woo xam ne
kenn mësu ko dundal. bari na ñoo xam ne seeni maam ak seeni baay lu jiitu ñuy ànd ak sëriñ bi ñu ngi woon ci lislaam, ñu ngi woon di jàngale alquran, di jàngale xam-xam. waaye biñ gisee sëriñ bi la tax ñu fay seeni taali jàngu ñëw ci sëñ bi di ko liggéeyal ba amaat ndigalu jàngale, wala ñu fay seeni taal ñëw di jàngaleel si sëriñ bi, loolu lu mat a lijjanti la. lan moo jële mag ñi ci seeni dëkki cosaan yañ doon jàngalee xam-xam ak alquran ñëw ci sëriñ bi, ñu jëlee ci moom ndigal. ndax sëriñ bi day am na ci alquran loo xam ne moom jaglee ma, am na ko ci sunna, am na ko ci xam-xam. tey ñi borom ngir yi gërëm nañu ko, borom pas-pas yi gërëm nañu ko, saaba yi gërëm nañu ko, yonent bi gërëm na ko, yàlla gërëm na ko. kon sëñ Tuubaa ku mu jox ndigal boo ko jëfee amee ca ngërëmam, di nga ci amee ngërëmul yàlla, amee ci ngërëmul yonent bi, amee ci ngërëmul borom tariqa yi, amee ci ngërëmul borom ngir yi, amee ci ngërëmul ñépp. kon ndigal loolu mooy li am solo. waaye bu doon jàngale pour jàngale rek, loolu sëriñ bi fi la ko fekk. kon ñiy jàngale alquran ak ñiy jàngale xam-xam ci Tuubaa te ji ko def ci ndigalu sëriñ bi, tey yar gone yi ci ak taalibe ci ni ko sëriñ bi bëggee, ñooñu ñooy liggéeyal sëriñ bi liggéey bu wóor a wóor a wóor. ku leen ci wuutu nag te di ko defee neneen nu dëppoowul ak lii, ak loo mën a nekk ab yàq kepp la. ndax dafa mel ni dangaa bëgg a delloo nit ñi ci cosaan yañ nekkoon ba buñ jàngee ba noppi di foowee diine te dara jaru ko. ndax mi ngi tàmbalee ci nga fexe ba nit ñi moom dootuñu am kilifa, dootuñu gëm kilifa. lépp dañuy jàpp ne dañuy réeral nit ñi, di leen xamal ne maanaam dañu bëgg yéeg ci kaw ñi képp, bëgg leen a nappaaje, bëgg leen a nax. moo tax ñu naan njàngaleem sëñ beeg lépp benn laak. déedéet, sëriñ bi ci lii la nekkoon, bu ñëwoon it fii bu ñu fi fekkee daf ñuy gërëm. déedéet, sëñ bi du gërëm ku mu joxul ndigal. sëriñ bi du gërëm mukk koo xam ne bàyyi nga lim fi indi delluwaat ci loo xam ne ñàkkoon a sell ak ñàkkoon a tege ci aw yoon a tax mu yeesalaat ko. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy kuy jàngale alxuraan, kuy jàngale xam-xam, rawatina nag koo xam ne maanaam yow say sukkandikukaay wala say kilifa dëkkuñu Tuubaa, gëmuñu sëñ Tuubaa, wala boog sax dañuy xeex tasawuf. gis nga àndu njabootu Muhammad Ben Abdul Wahab ak njabootu Im Saoud, seen ñaari ànd yii dafa tënku woon ci ay tomb yoo xam ne njabootu Muhammad Ben Abdul Wahab dañu waxoon ne bu ñu demee ba dawlatu bi ñu bëgg ñu taxawal ko, ñoom ñooy yor njàngale mi, ñooy yor yar bi, waaye ñooy yor li ñuy wax police des mœurs. maanaam képp koo xam ne ñoom jàpp nañ ne yow tegewoo ciw yoon, ñoom ñoo lay yaral seen bopp. beneen tomb bi mooy ñoom dañu waxoon ne li ñuy wax mission régalienne yi, maanaam lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu sécurité, jëm ci diplomatie, jëm ci lépp loo xam ne économie la xeet yooyu, ñoom dañu koy bàyyee ak njabootu Im Saoud. ba ko ñetteel ci tomb ya mooy ñoom dañu waxoon ne dañuy xeex tasawuf. moo tax bi ñu demee ba taxawal Arabie Saoudia, jàppante nañu sax ci seen biir ba imaam yi def fatwa ci 1917 wax njabootu Im Saoud ne mën ngeen a dal ci njabootu Ben Abdel Wahab. waaye ñoom dañoo nekk ci ñaari boor yépp yor njàngale moomu, nga xam ne doxin boobu ñoom bëgguñu kuy gëm tasawuf di ko dund. moo tax mat nañoo wattandiku lool. te seeni kilifa li yéeme mooy Tuubaa lañu dëkk. loolu lu yéeme la. jël ci njabootu ñoo xam ne tey ak bokk ak rafetal te moo tax ñu mën faa yaatu googu, ñu bàyyi leen fa. bu fekkoon ne nag ñoom dañoo yem ci seeni jëmmi bopp sax garaawul,
waaye bokki taalibe yi dañ leen di jox seeni doom ñuy jàngale di yare ci pas-pas boo xam ne bu sottee ak taalibe moom danañ ci yàq lu baree bari ci nit ñooñu. kon ñooñu itam mat nañu bàyyi xel ci biir dëkk bi, mat nañoo wattandiku, te am nañu doole, àgg nañu foo xam ne neexu la lijjanti, ndax dañuy àgg sax ci di jëflante ak état, mel ni daal sur le plan international am nañu ak taxawu, am nañu ak jàppale. li ci mujj mooy li ñu wax ci ni njiitu réew mi dafa woo sëriñu daara yi ngir waxtaan nag maanaam kenn mënul wax ni ndax ñoom dafa bari ay njuumte yoo xam ne état da ko yàgg def ci mbiru sëriñ daara yi, ndax état mënu leen a wax ni nii ngeen di jàngale, état mënu leen a wax ne nii ngeen di yare, état mënu leen a wax ne waxtu yi ngeen di jàngale bu ngeen noppee ci gone gi nangam. ndax nit ki jur doomam am sañ-sañu yar ko ak warteefu yar ko, tànnal ko yarin, wax ni man kat sama doom dama ko yóbbu ci daara, te daara jooju kat yóbbuwuma ko fa diirug 7 at wala juróom benni at, dama bëgg ñu jàngalal ma ko, yaral ma ko, te liggéeyloo ko, ndax ñett yooyu la sëñ Saliou wax, bu dee fekkee ci système bi nga xam ne mooy li fi sëñ Touba bàyyi. kon kooku waajuram noppi na ca ba mu ko jébbali ab sëriñam, amatu ci yàq, amatu ci defar, ba keroog sëriñ bi di noppi ci kooku delloo ko waajuram. te ku baax jariñ say bokk, ku baax rek jariñ say bokk. la ca des mooy ki nga xam ne dafa ne day jàngale ci internat yu bees yi, école yu moderne yi nga xam ne ci diirug 2-3 at ñu sol gone gi alxuraan, mais yarewuñu, dañ koy bàyyi noonu mu demaat, xëy na bu demee ba ci biir ñu dugal ko école. loolu yépp diggante wayjur bi la ak sëriñ bi rek, mais état daf ci yàgg def ay njuumte, ndax jàpp nañu fi ay sëriñ daara, jàpp nañu leen jàpp goo xam ne ba léegi bàyyeeguñu leen, te lañu leen jàppee du lu kenn mën a lijjanti. la ñu mën a lijjanti sax mooy bàyyi leen ñu dellu ci seenu liggéey, moo gën a simple. état nag ni mu bindoo xam naa ni boo ko jàngatee dina may gàllankoor, ndax ñun li ñuy wax agenda international bu ONU ak bu UNESCO daf ñu tënk ci lu bari, te ñi ñu jiite mënuñu taxaw wax ñu ne ñu dogal yi ñuy jël ci ñoom la bàyyi ko. mais loolu mooy li am, ndax UNESCO mooy loxo bi nga xam ne moom la Nations Unies di jëfandikoo ngir yar ay gone. boo xoolee seen sigle yeeg yooyu yépp sax ay gone li ñu dessiné, mooy fas nañ yéene jublu ci ndaw ñi. kon ndaw ñi kooku leen bëgg a yar si wala yàq si te xamuñu dëgg-dëgg lan mooy programme am, kooku it war nañoo xam li muy dogal ak li muy def ak li muy tëral lan la. Sëriñ Thierno Kane nee na ma Sëriñ Touba nee na ci jataay boo xam ne baayam fekke na ko, koy nattanteel ay àndaar mu fexe ba xam say àndaar, fexeel ba xam ay àndaaram. ndax nit ki ak yàqam boo xamul lan la ko jaral ak nan la ko tëralee ak nan la ko bëggee, doo ko mën a fekk. te li ma wóor te wóor mooy, waxoon naa ko fi ci jataay, gis nga sunu njiit yi, sunu président yi, sunu ministre yi, nekkuñu ñoo xam ne même bu fekkee dañuy yàq diine volontairement dañoo jug ngir yàq ko. ñu ci bari dañu xamul, ñu ci bari dañoo xamul. te mooy li sëñ Touba doon wax ci ilhamu salaam ne yahudi ak nasaraan yi jumtukaayu iblis lañu, ak la mu wax ci asiru mal abrari ne iblis njatt na nasaraan yi di leen jëfandikoo ngir ñu dal ci kawam, moo waral ñu yóbbu ko. kon ñii dañ leen a njatt goo xam ne programme yi ñu leen di tegal ak financement yi ak yëf yi ni muy nuróolu yenu maanaa, ñu naan les droits de l'enfant xeet yooyu, boo ko jàngee maanaam kaw gi nii day nuru lu rafet, waaye ñoom li ëpp ci seen liggéey mooy fexe ba gone gi moom ay valeuru diine du samp ci moom, du nekk loo xam ne ca teel la ñuy samp
ay reenu diine ci moom mu war a màggaaleeg moom mu sax dëgër ci moom. moo waral àddina bi léegi baat bi ngi ëpp bi ñuy jëfandikoo mooy liberté. biñ demee ba liberté wane ne ak yàqute gu metti da caa juddoo, nit ñi dévergondé yàqu, saay-saay, góor ak jigéen di jaxasoo ci anam yu kenn xamul, ñu teg ca beneen baat muy paix. paix jàmm lay firi ci ay wax, waaye déedéet li ñu bëgg mooy nit ñépp doon benn, góor jigéen mag ndaw, góor jigéen lesbienne, ñépp doon benn. su ko defee kenn ku ne moroomam na mel nga nangul ko ngir jàmm am. te loolu kat bokkul ak valeuru diine. fraternité, liberté, égalité, paix, solidarité, universalité, yooyu yëpp boo koy dégg da ngay jàpp ne ñii jàmm la ñuy wax, da ngay jàpp ne ñii lu baax la ñuy wax. waaye boo ko gasee ba ca biir, reenu diine képp lañ bëgg a dagg ci xolu nit ñi. kon ñooñu nun buñ ci amee ñoo xam ne xëy na dañ leen a njat di leen liggéeyloo te xamuñu dëgg-dëgg la xew, yow mi nga xam ne yow da ngay liggéeyal diine, kooku doo ko ragal ni loo xam ne boo ko séenee di daw. déedéet, ñoom ay sénégalais lañ, ay nit ñu ñuul lañ. ki ci féete kaw Macky Sall la tudd, ministre bi yor njàngale mi aan la sant, ab tukulóor la. kon ñooñu jàpp naa ni toog jàkkaarloog ñoom, waxtaan ak ñoom, déglu leen, wax leen sa programme, lu am solo lay doon. ndax Abdou Diouf mas nay wax ak sëriñ bi ci yu mel noonu, waaye sëriñ bi lam mu njëkk a wax mooy li gën a am solo. sëñ Saaliw dane woon état de lim ñu mën a dimbalee ci lii ñu ne, li ci jiitu mooy bàyyi ñu ci liñ ne. loolu mooy li ci jiitu. léegi nag boo amee ay citoyens yoo xam ne lañ ne da nga leen caa war a bàyyi ngir dimbali leen, la ca toppkat mooy boo leen ca bàyyee nga fexe ba lay seen àq ak seeni yelleef, ndax bokk gi ñu bokk ci réew mi ci la, nga jox leen ko ba mat sëkk, nga nawloo leen, ñoom it ñu nawloo la. waaye ab ànd bu ñu nawloontewul day jur ak noonoo. ñun nag alhamdulilah am nañu ay kilifa, ndax ñoom nee nañu seen woote bi ci loxo kilifa yi lañu ko teg. te man jàpp naa ne kenn mënta yeewu te fekkoo sëñ Muntaxa mu toog, kenn mënta yeewu te fekkoo ko mu toog. jar la def, waxuma waxu baati nag yu demee noonu, waaye xel mi tabaarakallaahu, xel mi tabaarakallaahu yàlla na jëm kanam, yàlla na gën a wér, yàlla na fi gën a yàgg. kon ñun amuñu jafe-jafe. ñun buñ amee jafe-jafe mooy na ñu tënku ci li sunuy kilifa bëgg. nañ ñu digal ñu def, nañ ñu tere nu xam ne lii dee su ko def nu bàyyi ko. ndax léeg-léeg du caagan dañ lay fekk ngay def li ngay tere ñu door la koo tere, déedéet, dañ la ci at. li may mujjee rek mooy wattandiku gi may wattandikuloo sama bopp ak ñenn ñi politique, ndax dafay yàq lu bari. bu fekkee président dafa woote, ñenn ñee ne dañuy dem te ñoom affiché nañu couleur politique, ñi ci des ne duñ dem te affiché nañu couleur politique, ñii bokk ci opposition, ñii bokk ci pouvoir, la leen jëkkoon a boole di seen fondement ànd muy jàng ak jàngale. loolu moom déjà bu fekkoon ne état daa jóg ngir yàq ga tàmbali na. kon la leen war mooy ñoom ci seen biir ñu déggoo ci ni bu ñu waree dem ñu maasee dem ñoom ñépp te yàlla rekk tax ak seen liggéey bii. bu ñu warta dem ñu toog, ñépp xam ne kat boroom réew mi woote na, waaye nee nañ ko duñ la wuy si. bu boobaa moom it mu seet beneen solution. waaye bu ñuy demee ay ustaas nga xool leen ñuy ay ustaas yu faral état, yi ustaas ne duñ dem nga xool leen ñuy ay ustaas yu faral opposition, bu boobaa yàqu ga ci seen biir lay tàmbalee te boobaa dañ leen di jekku, day gën a yomb. kon nañu rafet njort te xool jataay bi ban njariñ la mën a am. ndax am na ci barab yoo xam ne boo fa waree toog waxuloo fa, mel na ni yow yaa gàllankoor sa bopp. ndax jaadu na nag sëriñu daara yi, nitu diine yi taxaw ci tribune boo xam ne bu officiel, boo xam ne mën na international àgg fu ne, ñu taxaw ne kat réew mi lii lañu fi gis bi ñu tàmbalee di wax
ci ne Sénégal mooy Sénégal ba léegi ci 1960 lii la fi école liggéey lii la fi daara liggéey ci jikko yi ci nit ñi ci doxalin bi lii moo ci baax lii baaxu ci ndax nun ñaari kër yi la ñuy sédd muy àddina ak alaaxira lii lañu war a améliorer ngir daara mën a wéy di liggéey liggéeyam ba bu ñu tàmbalee ci ndaw ñi ba noppi ci feneen fu ñu mën a dem ak neneen nu ñu mën a doxee du yàq dara ci seen diine ak valeur yi sax ci réew mi ndax ñun ñëpp ñoo seq njaboot gi muy wàllu état di wàllu daara kon loolu mooy li ci pour man loolu mooy li ci am solo nit ki moom am na foo xam boo fa tolloo la mat a jiital mooy la la gën a soxal mooy sa liggéey nga jiital ko waaye bul jàpp mukk ne léeg-léeg yow ni ngay gisee ak ni nga toll noonu la ñëpp di gisee wala noonu la ñëpp di toll jataay bu amagul moom mënoo xam kalawoo lan la lay doyee te it nañu def très attention ci léeg-léeg nga jàpp ne kii xamul dara ci diine wala kii xamul dara ci alquran loolu lu mat a wattandiku la gis nga boo demoon ci siège yi nga xam ne mooy dëkki espion yu mag yi muy ay Mossad ay CIA ay KGB service secret français yeeg xeet yooyu ak organisme yu mag yi dañuy jàng suñu diine ji de dañ koy jàng bu baax li lay xamal ne yoon yi ñuy jaar ba yàq xam nañu ko mooy da ngay xool fi société bi toll da ngay xool Sénégal ñaar fukki at ñeen fukki at ci ginnaaw ak Sénégalu tey fi kersa tolloon ak fi mu toll fi nangoo julli tolloon ak fi mu toll fi fonk koor tolloon ak fi mu toll fi fonk jumaa tolloon ak fi mu toll ndax am na jikko yoo xam ne bu yàqoo day daal di gën a mën a affecté diine te ñoom dañuy njar ñoom nekkuñu nit ñu yàkkamti nekkuñu nit ñoo xam ne dañ naan dañoo war a yàq Sénégal ci fukki at yi déedéet programme la boo xam ne ni nga naan daara ji sama maama ko sañcoon sama baay ñuy wuutu ko ci maa ko ci wuutu ñaan naa yàlla sama doom wuutu ko ci noonu la xisbu shaytaan amee taxawaay boobu te ñoom it gannaaw iblis mooy seen jiit moom xam na système bi de système bi mu bëgg a ake xam na ko bu baax a baax xam na ko bu baax buñ jàpp ne ñun ay jullit lañ ñoo nekk ci diine rek ñeneen ñi nekkuñ ci diine weddi diine la xeex diine la yàq diine la diine yee bokkul rek kon buñ jàpp ne ñoom xamuñu li nekk ci sunuy àndaar loolu lu wóoradi la te it président moo xam mu bëgg a def lu baax moo xam mu bëgg a def safaan domaine bu ci ne am na ay conseils yu maîtriser li mu bëgg a def bu baax a baax mën na la ci wax loo xam ne dana la jaaxal te it yàlla nañu yàlla di xiir ci def lu baax ak wax lu baax ak it koo war a bañ a woyofal rek nga bañ koo woyofal ndax léeg-léeg nga woyofal mbër moo xam ne bu kaaju gu jëkk gi dalee rek nga jaaxle waaw kon loolu rek mooy li nga xam ne ci ñetti tomb yooyu li ma ci bëggoon a andi ci waxtaan ci ak leeral ci li nga xam ni moom laa ci xam di ko laabiire nag ak boole ko ak balu ak ñëpp ndax doomu aadama moom du mat te léeg-léeg nga jàpp ni lii xam-xam la waaye boo ko waxee ba noppi buñ la ci gàggantee sax nga sant yàlla bu baax a baax nga góorgóorlu gën a xam ne rek xëy na dangay njortu léeg-léeg ne dara mën naa doxee nii fekk na ko gën kooka xamee na ko noonu li am solo daal te ma jàpp ko man mooy nun murit sunu njariñ mi ngi ci loxo borom Touba te Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ko fi nekkal mooy jëmm ji ëpp a juyool ci kaw suuf moom fu mu ne foofa la rek foofa la fu mat a xool fu ne bu la fa xooloo xoolal lum joxoñ loola la lu mu wax noona la lu mu def noona la moom jarul ragal du ko ñuy juumloo li ne ci kanamam leer na nañ
li ne ci ginnaawam it leer na nañ te rafet na te it yëf yi ci loxoom la ne yëf yi ci loxoom la ne kon nanu tënku ci lépp loo xam ne rek gis-gis la wala ab def-def ñu xam ne loolu kat ndigal li nii la ci mel lii la ci sëñ bi bëgg. yàlla na ko yàlla dimbalee ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla defal nu kendalug jàmm dolli xéewali bu baax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.